Assalamu alaikum, Madame Seck. Madame Seck, qui est là, je suis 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 ak laaj li kani la li pobar li nak oignon vert la mom la dagaté ni bu mu sew oignon vert bi mi ngi ni mom la dagaté yi nak kani salade la moy yi mom la dagaté ni ci sama machine li ki la champignon la li vermicelle chinois la bu ñu xoj dagaté ko wa li sama sauce ni ni sauce yi la utiliser li sama mburu bu may pané la li sama nem la mom la soxla ci sama poulet farci li nak salade la ci def carotte la concombre tomate ak ay avocado ak sama yellow squash mom la soxla ci sama salade suma paré nak damay dati def sama fataya mi ngi ni fataya jënd la mi ngi ni patia ni ni suma paré dama bëgg défar ben pizza suma paré nak ñu djublu ci tiakiri bi ak brochetto pancake yi may défar ma sha Allah madame Seck li leen préparé xaar leen ko ci YouTube bi wa madame Seck la madame Seck daf leen di won numuy ubbé ganaram yi pour défar poulet farci la bëgg défar dama leen di won numuy ubbé ganar gis nga ginaru poj bi la poj ñu mubi la lay poj bi bokay ubbi dang koy depp soko deppé jël ciatu paka bi paka bu sew boy jëlé ciatu paka bi gis nga dougal wa paré da nga melni koy yatt ginaar gi rek japp bu mu deugal wa jappé bu mu deugal daati def ni gis ni mu yattal la nga def ni ba defé ni mu yattal la bo ñëwé ba ci chat bi ni nga def ni daati def ni gis ni bi génn na yax bi so yax bi génné nga jël ganaar bi tek ko ni ñi nga fi yépp génn na fi ma ñëk duggal paaka bi ak dañu duggal paaka bi ci côté bi def ni yomu na ñu bari dañu formé affaire bi dafa metti mais du liggéey bu metti dal ñu paré xol so defé ni ginaar bi yépp genn nga def ni mo def ni ginaar bi genn légui pour ma bañ ko dé dama koy def ni fi la koy dam xam nga ginaar bi yépp am na li ma bayyi ci yax bi digënté yax bi dama koy génné ba paré bayyi ko ci su mu ko ëlbeuti ba motax ginaar bi soko duggalé du dam ay am forme gis nga nga def ni persil chinois la ak laaj buma deppete mo nek ni persil chinois ak laaj mo djiblu sama oignon vert pour sama mélange legui moy jalapeño bi ak kan yi ma deppete ak soble bu orké soble bu meuf bi dama ko faté wona woné ma daati def sama champignon
def sama vermicelli chinois moko dagaté bamuy yegg dama ko xoj paré dagaté ko légui suma paré damay def sama nen nen bi nak mën nga té def nen bi paré parce que mom moy tax farci bi japp du dam du def dara nen nen bi da fay bari parce que moy tax farci bi japp légi manam sék def na 10 nen 10x la ci def ci ki bi légui ma djublu samay ñom xorom samay sauce soza ak yi ma ci def gis nga li sel rose bi la am la ci def pour sama xorom nga bi nak chicken bi dafa sweet motax sumay togg man damay préférer pour def ko ci parce que day tax duma def ay sucre légui nak ma daati def sama kani sama poba ak sama kani suma paré nak ba mélange ba paré ma daati ñam nak def ci micro bi suma ñamé ba sama lepp doy ma daati machallah commencé nañu def mi def na sama mélange ba paré mélanger ko gis nga machallah ni mo rafété ndax kani salade légui xam légui nak ñu djublu suñu ganar ganar bi ni foyal bañi ni légui ganar bi xam nga ubi won nako ba paré mais bima ko ubé dama bayyi yax bi ni dama génné yax bi bu mu jéer li bi ba mu jéer chair bi ma bayyi ben yax ndax mu dëgeural poulet bi mo moy tax poulet bi dëgeul mais benen yax bi yépp dañ na légui da ngay daati def ni melni kuy roof jëm rek ni da ci roof sa tank bi ba mu fess inshallah bo roofé bu mu fess nga boole ñaar yi da ci koy bëss so bëssé mu dugg ba ci biir tank bi ba tank bi fess wa so tank bi fessé bu son nak ci benen bi tank bi mom bi taxaw rek na fess ma inshallah su fessé nga da ci jëf ni da ci def ni mu tabaxé do defé ni ba mu yegg gis nga mu fekk si bi ci dess nga jël sa derbi derbi nak doko dindi so paré bokay paré nga koy dindi xol taxawal ko ma sha Allah ni ni gis nga sa ginar defat forma garanje bi sa pala na garanje ni nga koy ngi jëlé dafé ñu ci bu ci benen bi mais bu fet nga def ni taati beus gis nga sa tank taxaw xol nga tank bi bu taxawé yow li amatul metit bu taxawé rek da ngay daati tibbu li mat rek sa foulé li ko meuna mo nga def ko ni parce que nen bi nak moy tax moy japp man def na ci 10 nen waaw nen bi moy tax affaire bi poulé bi di gëna japp gis nga paré da ngay ëlbëti rek def sa moule ba mu baax ngi ni ta der mom ngay elbeuti ba mo bax ka def sama nga di boko defare ni mën nga ci togg denc di ci frigidaire bi nga xam nga koy bayyi ni bo xolle ba musal ba pare rek
dang koy denti ci frigidaire bi la sama ganar ba pare wa mon na ko ba pare leg dama koy mou ak xoyal wa koy mou tan dang koy mou ak xoyal rak ginar yi mou ko do di ni ci bokoy moussal nak bu len tit parce que bokoy moussal da ngay gis ndox da fay genné ndox ak nen beek yoyu mais du ci dara ndoxam day genn bokoy moussal defna sama four 450 ci lay moussal sama gena tay dama koy def ni 450 dugal ko mo moussal sama gena oui ki e fa farsi bi boko dugale ci four bi da fay genné ndox bopam gis nga li neni la neni moy def ni damay bañ kuko defar tit fook ne safar ci bi baxul motax ma won len ko li ndox bi la ak neni wa legi dang ndox bi nak dang koy soti baye ko bam sedd nga dogo defar safar ci mu gëna japp gis nga affaire bi ñom amna une heure de temps ci four bi li damay soti ndox bi ganara ma ñu ni legi da fay xol li ganar ganar yi gis nga fi la ko defaron musale ko ko so musale ba pare dagay genné ndox bi bamu set bayiko touti say ginar sedd moy ganar sedd gis nga bu sa ganar sedd rek day nexa xolli sa fekk der bi rek ngay jël xolla def ni gis nga xolli ko bamu egg ci ki bi jeexna amo dara lo ci defat yeah so pare bo xolle rek da fay dem sa li da fay dem gis nga benen bañi ni lutax may bañ ngeen bayyi ci ndox mi gis nga côté bi fete ndox ni ndox bi da koy noyal motax may bëgg so len dindé rek ci four bi nekati foyer bi rek dindi len ndox bi gis nga bo dindé ndox bi du tass du def dara nga bayiko touti mu sedd bu seddé gis nga da ngay yekati ganar bi nank tané ko du def dara gis nga ma sha Allah der bi day dem ba sedd necc li nen la toj ni sama nen la jël tok ko ni bamu toj ah nen ci téna mo ci nekk bi légui xam nga chapruy bi mom bi ni mburu bu wow bi amul dara gis nga amul dara mburu bu wow kessé la bu lé xarma daj ci mo xol ma won len nen la dama ci def xorom parce que xam nga nen dafa lewet nen bi amul dara damay def ci nen bi xorom daati ci def ci nokkas bi ma defaron legi laaj be persi chinois be kané hen bi dama koy def ci nen bi parce que mburu bi ni amul dara plein mburu rek la legi damay def sama touti say sauce sama ki sauce soja touti rek ci nen bi wa def touti soy soja ci nen bi so amul soy soja mun nga jël konar orom bi wa that's it ñi da ci koy ñu sama mburu bi amul dara dara plein la dañ la soko liye kon fa pané bi sax dara di neex ñu té moy tax ba légui mi pour ma pané li la soxla couper par sama pané légui pour ma pané damay ñëk jël ki bi da di koy def ni ci farine bi boko défé ni roulé ko ci farine bi ba mu taxaw dina rek nga jël ko def ko ci sanen bo défé ni sanen ba mu taxaw légui nak nga jël ko def ko ci sa ki ci sa farine ci sa mburu mburu bo légui mburu bi damay def tout ci ci bi lay pat bi lay use pour sama tarte ak sama pizza pat bi nak fo len dem ci nar yi am nako su de nar yi am yo ngeen xol ci store bi pat bu toy la buñu defal ba pare wa pour li après li sama beef saucisse lay dem halal wa halal mom la dagati ni ak sama ingredient legui na damay waji defal sama mini pizza yi nak mo koy defal ni la koy defare may jël sama cheese
Comme légumes yi nga xamné mom la défa sank yellow scars ak concombre ak carotte ak persi mom la mélanger ni légui li moy sama dressing bi nga xamné lingon vinaigre la ak poivre ak corom ak mom la mélanger won ni dama koy mélanger sam nga sax djou diko baye ci bitéer bi nak mako soxla mom la def ni mom mélange am bo ci def ay kiy ak yoy ak huile d'olive bi mom la ci def touté rek moy am sama salat da am nga koor gi salat yoy mo gëna oyef da ñu def sama salat bu baax boole ko sama poulet farci c'est que réram paré nak défar na réram ba paré waaw sama bagage ngi ni sama croissant ngi ni waaw bé sama pink petit kenkeg la bi ni sama pizza bi ni sama fataya ak sauce poulet yi ma doon défar mi ngi ni ara ma won len échantillon nu muy mel gis nga ni ñu mu tassul wala soko xaré ni lay mel ci biir poulet yi ma doon défar mi ngi ni ma sha Allah li moy tarte bi li moy salade bi ma doon défar sank li ni sama kéla sama tiakiri la Masha'Allah, Madame Seck, tay doré bi la len indil tay Madame Seck doré bi la len indil doré blanc bi la len indi set bu complet yépp gi ci ku ko bëgg da ngay contacter Madame Seck pour mëna am set bi yépp complet la waaw tay sama ndogu mang koy may awa gay majey may ko kiné gay ak soxna Seigne Fallou bu Chicago wa may ko Soude gay Amina Thiam maram day mo wa Chicago la ko jox waaw mang koy may sama mbokki bala may sa yoy epp na tay ñom la yakal reer bi ma sha Allah ñom la yakal tay reer bi ak sama doomu nday may muna saw ca londo may muna saw sama doomu nday ni yag ba ñeké xalé ba tay mang ko koy tibbal ak sama wa keer yoy ma sha Allah na re sa jamm ndogu la ñi ñu ndogu ci jamm ma sha Allah